seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma biiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain ñu fas yéene ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi ci nafaraat téere bi ji nahju xadaa il xaaj sayxuna ahmadul xadim taalif ko jëmale ko ci wàllu teggin fii la tàmbalee bismillaahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla kiy aji xéewale xéewal yu dijji arrahim yàlla kiy aji xéewal xéewal yu sew bismillaahi rahmaani rahim moom ni ma ko waxe woon tàmbalee ko day sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne mépp mbir mu am solo rek moo xam ne tàmbalee su ko bismillaahi rahmaani rahim yi du am barke wala barke bi itam dana wàññi ko moo tax mu tàmbalee bismillaahi rahmaani rahim arrahmaan yàlla kii aji xéwal yu dijji su ko wolof waxee mooy lu yaatu loo xam ne ñëpp a ngi ci biir ndax suñ borom daa am yërmaandeem joo xam ne moom ñi ko gëm ak ñi ko gëmal ñëpp a ngi ci biir mel ne wér gi ñu defal ak wërsëg bi ak jàmm ji loolu ñëpp ko bokk léeg-léeg ki gëmul sax ëppale ko ki gëm waaye arrahim yàlla kii aji xéwal sew su ko wolof waxee mooy yërmaaneem ji nga xam ne ñi ko gëm rekk ko jegoo kon loolu mooy bismillaahi rahmaani rahim wasalaa yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa ala alihi ak ci ñoñom wa sahbihi ak saxaabaam ya wasallamata ma dolli leen musal tasliman ak dolli musal daa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan ko sunu borom dolli ko teraanga defal ko ay ñoñam waa këram ay soxnaam ak doomam ak mboolem xeet wi ak saxaabaam yi àndoon ak moom mooy mboolem ñi ko fekk rek te gëmoon ko dolli leen ak mucc loolu moom suñu borom defal na leen ko ba noppi mooy teraanga ak mucc waaye nag di ñaan saa su ne muy dolli ko xasbunaa doy nanu allahu yàlla wa nixmata baax na wala nga ne amul moroom alwakiilu yàlla min wakiiru mooy yàlla mi nga xam ne dañ ko wéer sunuy mbir bàyyee ko sunu lépp xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy yàlla doy nanu te sunu borom moom amul moroom ci wéeru ci moom ndax mooy wéeruwaay bi gën a dëgër bi nga xam ne du daanu mukk ku wéeru ci moom rek am wéeruwaay bu dëgër boo xam ne wéeruwaay féetewu kaw kon kooku mooy ki nu doy ci mu jëmale sunu mbir lépp ci moom wakiirlu ci moom innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk na ci yéene ya wa innama li kulli mri'in naka ñeel na jéppus cam as cam mooy nit insaan mooy nit maanawaa la mu yéene innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli mri'in maanawaa ab xadis la tàmbule boo xam ne xadis bu siiw la boo xam ne daanaka rek mën nañ ne ëmb na mbooleem xeeti pas-pas lislaam yépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jëf yépp mi ngi rek takku ci yéene kon kenn ku ci nekk rek la mu yéene loolee rek lay am xadis boobu mi ngi ko waxoon ci ba muy gàddaayee Makk jëm Madinatul Munawwara fekk daa am ñoo xam ne daa am rek ñu bëggoon ci ñenn ci jigéen ñi nga xam ne dañoo gàddoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam looloo leen taxoon di gàddaay moo tax yonent bi waxoon na rek ne kenn ku ne rek la mu yéene loolee rek lay am koo xam dafa yéene yàlla ak yonanteem loolu lay am koo xam dafa yéene gàddaay itam ngir jigéen rek loolu lay am kon innamal a'maalu binniyaati moom qaa'ida kulliya la mën naa tàbbi ci lépp lu mën a doon jëpp jëf rek ju mën a doon ak lu mu rëy rek wala lu mu néew
mooy mi ngi takku rek ci yéene ja kon suñ borom kon moom du xool li nit ki di jëf nii rek ci saayir waaye nag la ca xol ba rek lay xool wa fi l xikam yi nekk na ci xikam yi alxikmatu mooy su ma ko dee misaal ci misaal mu gàtt rek mooy li ñuy nett li ci wolof naan wolof njaay nee na nga xam ne lañ cay teg day nekk ay baat yu gàtt yu nosu yu jekk yoo xam ne suñ ko waxee rek day jub lool ba noppi ëmb max naa mu yaatoo yaatu loolu ni ko wolof amee ni la ko arab amee ak yeneen lang yépp kon loolu mooy xikma nekkut nag loo xam ne dañuy jàng waaye lu suñu borom di yenkeewal nit ki rek la mu xam ko nekk ci moom kon mu ne nekk na ci xikma yi muy bëgg a nettali nag du loo xam ne waxi boppam la ay wax la yoo xam ne da koo nettaliwaat muy wax yu am njariñ la ci njëkk mooy man talaba al amra wajadda wajad man talaba ku sàkku al amra mbir wajadda ta mu farlu ca wajad mu am ko koo xam ne yaa ngi sàkku mbir farlu ca jox ko lam laaj ndax sàkku moom dafa laaj nga farlu ci ba noppi sàkkoo ko fañ ko yaakaare waaw da ngay dem fa nga xam ne fa lañ yaakaar ne fa la amee ba noppi nag sàkk ko te farlu ca su boobaa su ca yàlla àndee rek da nga ko am ba ca topp mooy waman qaraa al baaba walajja waman qaraa ku fëgg al baaba bunt walajja te mu nuuru ca fëgg nuuru ci wolof mooy sëgg ca rek bañ a bàyyi walaj mu tàbbi mooy mu dugg ca bunt ba ku taxaw ci buntu di fëgg ak buntu lu mën a doon rek yitte ju mën a doon rek soo taxawee ci buntu bi yitte joojee di fëgg jox ko lam laaj lépp su ci yàlla àndee su yàggee danañ la ubbil buntu boobee bu fi nekk na ci xikma ya man am saka ku jàpp mooy ku téye boppam rek ku bàyyi rek anil fuduli walis caaxaan xudda kon limeef ko min arbaabil xuquuli ci borom xel ya ne nekk na ci xikma yi képp koo xam ne bàyyi nga lépp luy caaxaan su boobaa dees na la limaale ci borom xel yi ndax ku bàyyi caaxaan dana am texik àdduna ak alaaxira wa fiiha nekk na ci dana mucc itam ci ay fitna moo tax kon kooku dañuy jàpp ne kon ku yeewu la ku am xel la wa fiiha nekk na ci xikma yi man laa yusxitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam nee na ba tey bokk na ci xikma yi man laa yusxitu nafsahu laa yurdi rabbahu koo xam ne sa bakkan bii doo ko merloo doo juyoog moom saa su ne da nga koy topp ci ay bëgg-bëggam rek ak di ko topp ci li ko neex ndax bakkan moom merloo ko mooy bañ koo fekk si ci bànneex yim lay woo koo xam ne nag waxtu wu ne rek sa bakkan da nga koy jox lim lay laaj ci bànneex doo mën a am mukk ngërëmal yàlla bu fi xee nekk na ci xikma yi man faala ku def ma shaa lu ko soob laqiya mu taseeg ma saa lu ko naqari nee na ba tey nekk na ci xikma man faala ma shaa laqiya ma saa koo xam ne danga sëgg rek ci def li la neex danga dox ba taseeg la la naqari wa fiiha nekk na ci xikma ya loolu moom lu yaatoo yaatu la ci lépp lu mën a doon rek soo ca doxee na la neex rek daje caag la la naqari wa fiiha nekk na ci xikma ya man laa sama ku taqoog mu jaahadata nafsihi jihaar ak bakkanam faasa kon mu tuufu mooy gañe rek maanaam li ngay def la nga koy gañee loolu mooy alfawzu mooy am rek xinda xulooli ramsi yi fa wàccug bàmmeelam nee na koo xam ne dangaa taqoog jihaar ak sa bakkan jihaar ak bakkan nag mooy bëreeg sa bakkan di ko xañ ay bànneexam ndax bakkan moom ni ko yàlla binde dafa bañ ak topp yàlla dafa diis ci moom lool su ko defee nag ngay bëreeg moom ci di ko defloo ndigali suñu borom yi
loolee de képp koo xam ne sax na ci su wàccee ci bàmmeelam dana amuk texe wa fiiha nekk na ci xikma yi man taabaa ku topp arasoola yonante ba naa la moo am xëy rasul ngën ji fajug aajo as suul mooy xadaul xaaj mooy fajug aajo nee na ku topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam teg sa tànk ci sunna aajoom dana faju adduna ak alaxira ndax suñ borom moo wax man yutii rasula faqad ataa allaha wa qaala wax na jaamihu haatihi alxikami aji dajale yi lay xikma aji dajale yi lay xikma nag boppam la ci jublu moom mooy ki ko dajale bindaat ko fii ci téere bii baytan aw bayit waaxidan wu di wenn fii haatal maanaa ci mi la maanaa moom mi dajale xikma yi di asayxul xadim am na bayit wu mu wax moo xam ne daa ëmb maanaam xikma yiñ jota wax fi yépp bayit woowu nag mooy wukkullu man képp koo xam ne saama woor na woor moom mooy bàyyi rek lépp loo woor mooy bàyyi nga ko xani rada il walis caay-caay ya mooy yu bon yi rek am na yu caay-caay biir am na caay-caay biti fa innahu naka moom yuftiru dana dog bil fadaili ci ay ngëneel maanaam képp koo xam ne muñ nga caay-caay yi bàyyi leen wan leen ginnaaw suñ borom dana la takkaayale ay ngëneel dana la dogale ay ngëneel dana la faye ay ngëneel ay daraja yu kawe mubaarakul ibtidaay lii lu ñu barkeelu tàmbali la maymunul intihaay tey lu ñu barkeelu mat ab yamukaay mubaarakul ibtidaay maymunul intihaay dana koy jëfandikoo waaye ak ñaan rek la mooy tàmbali bi yàlla na ko yàlla barkeel barke bi law ba ca mujj ga rek lépp téere bi daal yàlla na barkeel wala hoo ñeel na ko moom jaamihu hasil xikam yi ki nga xam ne moo la jële xikma yi te mooy asayul xadim ñeel na ko ay dan ba tey si de yàlla na dolleef ko faydan sottik may alfayd moom mooy ndox muy sotti ko rek ci cosaan waaye liñ jublu mooy ay may yuy baawaan rek yuy sotti ko ñeel na ko lu ko ñeel bayitun aw bayit aaxaru weneen fii xeesal maxnaa ci mile maxnaa nee na am na weneen bayit bu mu woy moo xam ne itam daa jëm ci maxnaa yi mu nettali ci xikma yi rek maxnaa yooyu nag bayit woowu nag yenn si mu dana woy maxnaa xawli sayqi yi maxnaam waxi sëriñam raddi yal na dollee gërëm allahu yàlla taxaalaa kawe na xan xu walis ko nee na bayit woowu mu woy nag dafa fekk ab sëriñam moom sëñ bi lu mu woyoon mu jël maxnaama woy ca aw bayit sëriñam boobu nag am nañu naan da ciy jublu ab sayxu abdul xaadir al jilaani ndax moom woy juram di sëriñ Mor Anta Sali dafa bokkoon ci at tariqal xaadiriya moom itam werd woowu la jëkk a jël nekkoon ci tarixa boobu ci ak njëlbeenam ndax ju kenn ku ne xam na ne téere bu yàgg la te moom fu masaana tudd itam nit yàlla yooyu itam da leen di tuddee ay sëriñam lu mën a xew daal kon sëriñam boobu daal daa wax joo xam ne wax joo jëla jëlaat maxnaama woy ci bayit bii muy bëgg a nettali moo tax mu ne waxoo moom wax jooju nga xam ne moom la sëriñam boobu wax muy dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa dawlatul baatili nguurug caaxaan saa wenn waxtu rek la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saa jëm na bis penc maanaam nguurug neen moom waxtu rek la maanaam diir bu gàtt la waaye nguurug dëgg nag day sax ba bis penc ba àjjana amutub yemukaay ndax yàllay kese la moom nag mu woy ko ne alxaqu saabitun wa amma albaatilu wa in xalaa fa saaxiqun wa saafilu alxaqu dëgg saabitun aji sax la wa amma albaatilu ndaal caaxaan wa in xalaa ak donte kawe na fa saaxiqun aji naax saay la naax saay mooy loo xam ne mel ne ndox mu taaf yi ba mu yàgg rek mu jékki-jékki daal di ñees gisatoo ko wala lu fi nekkoon nekkatu fa mooy lu naax saay wa saafilum te aji suufe la daa wax gi moom day sax ba faw rek ak lum nëbbu rek day mujj feeñ waaye caaxaan moom
lu mu kawe kawe day mujj daanu rek ci suufee waaye lu mu nuru nuru dara rek day mujj du nekkati dara day naax saay kenn du ko gisati